mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu di leen nuyu bu baax di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm te di leen ñaan ngeen wéy ji abonné ci chaîne bi di partage vidéo yu baax ndax njariñ di gën a mën a yaatu. mbokk yi tey nag dañoo ànd ak maître ciré lii muy ki jiite avocat Ousmane Sonko wala mu bokk ci kilifa yi ko jiite macha allah muy borom xam-xamam màcc lool mu jëm ci wàllu yoon ak wàllu procédure fii ci tribunal bu Ndakaaru ñu ko ci mën bëriwul bu dee am na. maître ciré lii nekk koo xam sur le plan national ñëpp xam nañ ko ñëpp ko naw ñëpp ko wekk waaye sur le plan international tamit ñëpp ko wekk ñëpp ko nawloo macha allah. parce que bëri na ay président yoo xam ne ñuy sous région bi mooy seen avocat mën nañ ci tudd président bu mel ne président Mauritanie bii ak ex président fële ca Côte d'Ivoire ak yeneen autorités yoo xam nekk nañ ci bitim réew. maître ciré li daal di ñëw ginnaaw ba mu jógee cour suprême mu daal di wax li ko naqari ak li nga xam jaaxal na ko ci procédure bi nga xam ne mooy procédure diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko mi ab avocat nee na moom li mu gis mooy ay complot d'état yoo xam ne si moom la jël teg ko ci kawam depuis bi procédure bi commencé ba léegi. nee na yëf mi ngi commencé ci mbirum Adji Sarr bañ xam ne mbirum Adji Sarr mënut a dem ñu ne ko fa ñukk daal di wax Mame Mbaye Niang mu dem porte plainte ki nga xam mooy Ousmane Sonko ngir ñu mën a yàq li nga xam ne mooy mu mën a dem ci élection yi. ñu ma si déglu rek maître ciré li mu indi leeral yooyu bu baax a baax. waaw léegi liñ ciy wax moom moo di que ñëpp xam nañ ne que état bi lu ne mu ngi koy def pour Ousmane Sonko bañ a dem élection ci loolu la sant ay complot bu njëkk bi moom moo di complot Adji Sarr wante complot Adji Sarr ba mu jógee ak ba ñu gisee ay déclaration yi Adji doon def ak li ñu xam ci dossier bi leeroon na leen ne que lii du mën a dem ci kaw loolu ñu jóg ci li nga xam ne que Ousmane Sonko ci benn déclaration dafa ne que am na benn rapport boo xam ne que dafa jàpp Mame Mbaye Niang maanaam ci gestion ba nga xamee ne que mu ngi yore woon Prodac mu ne loolu en fait ay tuuma la Mame Mbaye Niang jóg porté ko plainte ñu jàpp ne que plainte boobu bu fekkee ne que condamné nañ ko ak ni ñu bindee suñu code électoral mun nañu jaare foofu fàtte affaire Adji Sarr ba pare aw foofu pour que Ousmane bañ a mën a dem élection foog nit ñi comprendre loolu mooy waral dossier Mame Mbaye Niang léegi nag ci kaw loolu li ci xew yëpp gis nañ jalgati nañu yoon tere nañ ko dem audience atte nañ ko ci atte yoo xam ne que bu fekkee ne que tey jii xamoon ngeen ni yoon di doxe ak atte yi niñ ko defee bu boobaa da ngeen jóg léegi nag cour d'appel lii lépp ci benn at alors que Sénégal yi may dëgg xam nañ ne que ñu bari ñu ngi fi ay at ñu ngi seeni plainte tribunal demul fenn wala mu ngi sox kon loolu lan moo ko waral li ko waral moom moo di que affaire Mame Mbaye Niang bi dafa doon un système boo xam ne que la ko yëkkati ak la koy doxal moom moo di que faw affaire Adji Sarr demul bii nañu fexe ñu langaamu ci pour que ñu mën a tere Ousmane dem élection foog nit ñi comprendre léegi nag ci kaw loolu am na ci maanaam xam-xam loo xam ne que bu fekkee ne que ci attekaay bii ñu nekk loolu dugg na ci seen nopp tegu na ci seen bët amuñu sañ-sañ atte dañ ko war a jébbal li ñu naan conseil constitutionnel ñoom ñoo war a mën a xam loolu ndax dañu nekk mënu leen nekk ci réewu démocratie boo xam ne que nit ki da ngeen koy xañ mu am sañ-sañu wax ci réew mi ci doxalinu réew mi wax ci ni nga xam ne noonu la nit ñi yoree ak sàmme koom-koomu réew mi ak ni ñuy doxalee maanaam ni ñuy sàmme doomu aadama yi loolu moom mooy li nga xam ne bu sañ-sañ boobu amul loolu tekki na ne que ku mu neex mun nga luubal alal ji ku mu neex mun nga maanaam doxale yow sa ministère nu mu la neex kon démocratie du doxee noonu léegi nag ponk bi nga xam ne moom lañ ko toppee dañu nekk moom ci boppam dafa ne ormaam dañ koo yàq maanaam dañ koo tuumaal wante juge bi de yemul ci ormaamu moom Mame Mbaye Niang te dañ koo tuumaal mais dafa ne ormaalu Mame Mbaye Niang ministre
la mu doon ministre donc moo tax ñu tuumal kon xam nga ne foofu yokk na ci loo xam ne nekkul ci te loolu li tax mu yokk ko ci te parce que daan boobu moom moo gën a diis daan bi nga xam ne moom la ñu war a mën a daan bu dee da nga wormaal rek maanaam citoyen ordinaire léegi nag fii wax ji agsi fii su fekkee ne que atte nañ ko tey bu boobaa ñoom dinañ jéem a nekk léegi affaire Adji Sarr bi nga xam ne léegi dee na 8 Adji Sarr ci boppam fàtte nañ ko utiliser nañ ko dañ ko waroon mën a utiliser ba xam ne que mënatu leen amal njëriñ bu boobaa décision bi ñoom dañuy seet naka lañ ci langaamoo pour que Ousmane Sonko ñu ne ko am nga condamnation boo xam ne jeex na kon boobu mënatoo bokk ci élection présidentielle te nag atte bu njëkk bi boobu mënoon na dem élection bu ñu ñëwee ci ñaareelu atte bi nga xam ne que fukki fan ak juróom-ñaar rek moo dox ci diggante ñaari ci ba ñu joxee appel ci ba ñu atte ak ba dossier bi demee cour d'appel foofu la ñu jël wëlbati yëf yi ne que léegi au lieu de ñaari weer léegi li ñu ko tëj moom moo di juróom-benn weer yu mu dul tëdd te yoon dafa ne que bu fekkee ne que tëj nañ la lu mot juróom-benn weer donte doo ko tëdd yow mënatoo nekk ci élection présidentielle kon gis ngeen fañ ko jëlee taw yi ñaar ba juróom-benn pour mu yem net yaakaar ne que mën nañu nag Sénégal yi parce que dañuy naan comme que tëddul kaso rek baax na alors que ñoom li ñuy dox ñu ngi koy doxal léegi nag foofu nag sañ-sañu doomu aadama ci réewum démocratie pour que nga mën a joxe yëkkati sa kàddu ci ni ñuy doxalee maanaam réew mi mun a yëkkati sa mun a yee nit ñi mun leen xamal dégg nga ci li nga xam ne que noonu la ñuy dox ci doxalini réew mi loolu foofu la ñu tënk wax ci ndax dañu ne que ministre la te ba nga xamee ne que moom dafa yore woon ay koom-koom réew mi foofu la luubal bi am kon pour que nit ñi yëg ko yëgle la te loolu droit yoon dafa nekk bu fekkee ne que loolu ci amee ci réewum démocratie nit ki mënuñu ko topp ab droit la léegi nag constitution bi dafa nekk loolu dañ koo sàmm ku ci ne war nga mën a jóg wax yow la nga xalaat ci doxalinu réew mi ak ndox mi réew mi naka lañ koy doxale kon mooy charte bi gën a kaw ñu tënk ko foofu nag ne kon yéen mënu leen àtte loolu tant ñi kii nga xam ne moom mooy xool yoon loi bi ndax méngoo naa constitution kooku xool ponk bi nga xam ne moom lañ topp Ousmane Sonko ndax bokk na ci li nga xam ne que si sañ-sañ la bokk sañ-sañu doomu aadama ci réewum démocratie wala bokkul ci sañ-sañu doomu aadama ci réewum démocratie kon boog tey ñoom mënuñu koo àtte ci yoon su fekkee àtte nañ ko tey jii man de la ma xam ak li ñëpp xam te ñoom seen bopp yi àtte yi nga xam ne àtte nañ ko fi nekk bu fekkee nekk wax ju mel noonu yëkkati nañ ko seen kanam amatuñu sañ-sañ wax ci wax ci donte conseil constitutionnel waxul lan la ci xalaat su fekkee nekk nee na que méngoowul ak charte réew mi bu boobaa wax ji jeex na la ñu àtte woon yëpp day saay day mel ni ko musuta am et que loolu dañ koy dindi ci maanaam loi yi dootu ci bokkati su fekkee ne conseil constitutionnel nee na que méngoo naag charte réew mi ak engagement yi Sénégal am booba la dossier bi di ñëwaat Cour suprême war koo mën a àtte te loolu diggante bi lu mu gaaw dégg nga yoon dafa nekk ci biir weer wi ci weer lay doon kon dina fekk élection yi weesu na nga xamee ne que noonu la waxu Adji Sarr saayee amatul benn solo noonu la wax ji di saayee amatul benn solo kon boobu kon tey ji nit ñi xam ne que bés la boo xam ne que attekat yi ñoom ñooy jël seen responsabilité la nga xam ne loolu lañ mës a atte la nga xam ne loolu la yoon tëral ñu def ko ne wax ci fi mu ne aj nañ ko ba conseil constitutionnel wax nii nag muy doxee ñu ne que dañuy boole wax yëpp wax bi nga xam ne que dañ ko war a jébbal conseil constitutionnel wala ak dañ ko war a atte ba mu jeex lii ngeen di ñaxtu fii yëpp la ñuy boole door di joxe suñu atte dama ne doxalin boobu pour man doxalin la boo xam ne jàngu ma te xaw ma te tey na suñu
ñoo ko déggandoo maître Ciré lii ku dégg kàddu bi mu waxee ak ton bi mu waxee da ngay xam ne am na déception am na lu ko naqari trop ci li nga xam ne mooy système judiciaire bu Sénégal rawatina fekk tribunal Ndakaaru maître Ciré lii nee na Mame Mbaye Niang dara taxu ko woon a jóg lu dul ñu mën a yàq rek li nga xam ne mooy candidature président Ousmane Sonko tey jëfi feeñ na ci loolu parce que nee na kii di Mame Mbaye Niang at ba njëkkoon na atte Ousmane Sonko condamné ko nee na loolu mënu ko woon a taxa ñàkk a bokk ci élection yi moo tax ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang wax ne dafay def lii di appel ba mu defee appel fële ca cour d'appel bu Ndakaaru ñu jële ko ci ñaari weer yóbbu ko ci juróom benn weer nee na loolu objectif bi ñu ci doon visé mooy ñu mën a yàq li nga xam ne mooy candidature président Ousmane Sonko parce que lii di lu waay Sénégal dafa wax ne buñ la daanee juróom benn weer nee na donte juróom benn weer yi doo ko tëdd sax dafay yàq li nga xamante ni si nii mooy sa candidature ci présidentielle nee na loolu yemuñ foofa ñoom ñu daal di jël yëf yi daal koy yóbbu fële ca cour d'appel fële ca cour suprême parce que lu tax ñu yóbbu cour suprême mooy li nga xam ne ci lañ bëgg a daane Ousmane Sonko bëgg a yàq candidature am dafa doon loolu ko méngoowut ak constitution bu Sénégal loolu nag bu fekkente ni cour suprême da caa teg bëtam li nga xam ne moo nekkoon waru garam mooy wërta att dossier bi da koy jël daal koy jébbal ñi nga xam ne ñoo di conseil constitutionnel bu fekkee dañoo wax ne waaw dëgg la lii kay méngoo na ak constitution wala méngoowut ak constitution bu waxee ne méngoowut ak constitution wax ji day daal di tabbi géej bu nee méngoo na ak constitution nag ñu doog ko delloo si waat ñi nga xam ne ñoo di cour suprême ñu doog taa war a mën a àddu waaye cour suprême waru ñoo benn sañ-sañ di ci àddu buñ leen tegalee dossier bu mel noonu ci seen taabal maître Ciré lii yokk ci leneen lu amati solo mu ne yi nga xamante gis ni mooy Adji Sarr jëfandikoo nañ ko utiliser nañ ko ca nam leen neexee bañ demee ba xam ne amatul ci ñeneen gis nga dañ koo sànni fàtte ko ñëpp fàtte nañ kan mooy Adji Sarr ci jamono ñi may wax ak yéen loolu nag war a nekk jàngat bu amam solo boo xam si sénégalais war nañ cee bàyyi xel kon nag maître Ciré lii mu gudd ak mu gàtt daal li ko naqari trop mu fee ci cour suprême bu Ndakaaru mooy doxale gi ñu doxale li nga xam ne moo di dossier bu Ousmane Sonko parce que nee système judiciaire bu Sénégal liñ ci xamoon mooy buñ la yóbboo jugement lañu nekk ci diggante appel ak cour d'appel ak jugee ci cour d'appel dem ba cour suprême balaa muy définitive nee na ay at lañ ko xamoon fii ci système judiciaire bu Sénégal waaye nag dossier Ousmane Sonko niñ ko tafee loolu jaaxal na ko trop waaye loolu lépp liñ ci magi xam rek mooy bëggoon a rey kii di Ousmane Sonko ci système judiciaire bu Sénégal loolu nag wax dëgg yàlla système judiciaire bu Sénégal war nañoo bàyyi seen xel ci loolu képp koo xam da nga am problème sa diggante ak sa opposant wala sa problème politique ñoom politiciens yi nañ ko lijjanti ci seen biir mais système judiciaire bu Sénégal waruñu koo taxal ci li jëm ci wàllu politique te mi ngi bëgg a yàgg nag waaye mbokk yi kon ñu yamale foofu suñu kàddu rek di leen ñaan ngeen wéy di abonné di partage vidéo bu baax di leen jox dig dajo beneen ñoon ci beneen jàngat jàngeen jëf